xamne fekk ngeen seen wajuri nekkoon ci fekk ngeen seen wajuri gorgorlu ci faydo bi kon yeen bu ngeen jëlé yoon wi rek alhamdullilah rabbil alamin gis nañ yeneen ñi ndaw yo xamne ñu ci leneen waye yeen mom toujours adama man dama la koy wax toujours manela man dama la naw ci ben côté moy né yow ku bëgg Maulana Cheikh Ibrahim dama la ci ñé wax na la ko fi ci sama sal kon su ngeen jëlé yoon wi té li baye waxon yow Seyd Ali xitalal suma talibé ñu ligéyal ma bala ñuy xamné mbir mi yépp mu ngi ci sumay loxo kon ligéyal baye ci karama yi gëna mag ci la bok té ligéyal baye ci jamono ji li def ci bok té dañ ko wara def kon ñu ngi leen di ñaanal Yalla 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 dëgeural leen Yalla Yalla dimbalé leen lépp lo xamné jumtukaay la ci yef yi aajo ko rek Yalla neen ko Yalla jox ci barké baye té dana leen ko jox té dana leen ko jox wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh alhamdulillah ngi sante yalla bu baax mu ñu boole ci xewal gu mag gi nga xamne tuddu Cheikh Ibrahim mu degg ko ci say nopp rek doyna teranga ndax te serigne bi wax na lepp re karama gënte reey liggéey ma man baye kon suñu yalla boole ñu fekke ndaw yo xamne ligéel Cheikh Ibrahim rek lañ ñor kon dañu alhamdullilah rabbil alamin tok ci kanam borom xam xam bu mag mu wax lim wara wax yépp nga cay tégal wax sax sa wax da fay sof mais su fekente ne nak yeen da ngi dañ bokk yeen génération yalla dimbali leen ci ndimbalam lu démé ni dañ koy santé yalla di pour mu doli ndax yalla mëna waxtu ñu ko santé dana doli ñuy ñaan yalla doli xiwal ko upp li deug xiwal lu lay re ñun nak yalla may ñu ñu dé ci mbëgg di Cheikh Ibrahim lañ bëgg yalla ñu ko yalla doli kon amu dara lu ci wax suñu mag suñu nangulon suñu gant sax amu dara lañ wara waxat ndax day wax na lepp ma sha Allah yalla yalla barkel seen yëg barkel seen ndam li ngeen bëggee bëgg leen ko ndax tay baay mo ne kuma bëgg rek ba nga gis ma rek yaang ci aljana yi bi kon yoy yëpp xiwal yu re yoy yëpp ñu bëgg ko te xam nañ ne baay du la diglu lu lu jox kon yalla yalla saxal ci bëgg baay assalamu alaykum wa rahmatullahi jërëjëf Cheikh Abdoullah ci kaddu yu jëtal yi di la ñaanal rek yalla yalla sam xam xam bi gëna dëgëral taxawaay yi may leen wër de lépp lu ngeen mebe ci tey bi rek yalla motal leen ko li kawe seen jot yalla man na ko yal na ko yalla def ci barke Cheikh Ibrahim du sama direct sur Nourul Bashir TV wassalaamu alaykum wa rahmatullah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم نيغي ان ديريكت سور نور البشر تي في دي دلال محمد صار محمد ياسين صار دي راك تي شيخ عبد الله في جوغي لغي محمد دنج لاي باي نيو تيليسبكتاتوري ام اي كاديو سادي بسم الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين مبكي نيوم لين دي نيباخ نيوم لين دي زيار ما شاء الله دي أمريك تي بباخ أكونتانت ما تي نيو بيين نيو فيني تي كير جي تي نيو بور بريزانت نيو ما شاء الله نور البشر تي في li dafa nekk lo xamne lu ñu rafet lu la masha Allah lu am solo la ñu leen di sant bu baax ci seen yëngatu ak seen dal di wax na li yépp ci bëgg baay rek la xewé baay waxoon na man yuhibbuni wa man yarani fil jannati al khuldi bila burtanin sama mag sama xarit wax na ko léegi tam seen bam ak abdullah sah ñu na len ziar na ñep ma sha allah di wax ni nak
li yombut waaye ku ci yàlla dimbale rek nga bokk ci. Moom nag lii dafa nekk loo xam ne ñun sàkku wuñ ko, waaye ndigal bu jibee rek sañaamaawa attendant rek dégg ak topp rek moo ciy teg. Kontaan nañ bu baax, sant nañ leen, gërëm nañ leen, di ñaan yàlla yàlla defal leen tawfiq ak tay si macha allah, yàlla gën leen dimbale insha allah taala. Nga xam ne seen sembu yi yéen a xam li ngeen bëgg rek ci lu baax, ak fi ngeen bëgg jëmale yëf yi yal na ko fa yàlla yóbbu insha allah. Di kawe seen njort, kawe si njort ci barke Mawlana Cheikh al Islam Saadati al Anam wama zalika ala allahi bi azi. Assalaamu aleykum. Jërëjëf Cheikh Mohamed Yassine, xanaa di lañ ñaanal rek yàlla sàmm xam-xam bi, sàmm baax bi, may la wër ak kattan ba lépp lu ngeen mebet ci liggéey Cheikh, liggéeyal Cheikh Ibrahim rek yàlla defal leen lu kawe seen ñor. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Incha allah.